jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 44 lii nag benn information la bu ñu fi dikkal benn immeuble boo xam ne dafa daanu fii ci Dakar ci Ngor immeuble bi nag wax nañ ne ci liñ jëlee ci information ñetti nit ñoo nekk ci biir ndax benn côté immeuble bi moo daanu kenn ki jot nañ ko génne kenn ki ñu ngi nekk di ko jéem a génne support daal ba lañ jot am ci information daal support ñu ngi nekk di ko jéem a génne daañu leen toppal xibaar bi. da ci ñëwaat rek dañu leen ko andil incha allah wéy leen di abonné kon ci seen Sénégal 44 jërë ngeen jëf. immeuble bi daanu na de allahu akbar fi la xewee tey moom dañu xëy rek gaan immeuble bi jékki-jékki rek na mbap daanu nii comme ça li metti na trop Ngor la xewee station Ngor mooy immeuble bi nekk foofu bi ñuy wax étude après orcal après EDK bi xala jël kër chargé ba mu fees del fii la bëgg koppar moo ko andi di sacrifier doomu jàmbur yi nii pour rien quoi ndax la ay koppar xoolal accident bi nii rek xoolal lii li dafa ñaaw bâtiment bi dafa wàcc te am na ay nit yu nekkoon ci biir bâtiment bi fa la ñu woo sapeur immeuble bi daanu na de allahu akbar fi la xewee tey moom dañu xëy rek gaan immeuble bi jékki-jékki rek na mbap daanu nii comme ça li metti na trop Ngor la xewee station Ngor mooy immeuble bi nekk foofu bi ñuy wax étude après orcal après EDK bi xala jël kër chargé ba mu fees del fii la bëgg koppar moo ko andi di sacrifier doomu jàmbur yi nii pour rien quoi ndax la ay koppar xoolal accident bi nii rek xoolal lii li dafa ñaaw bâtiment bi dafa wàcc te am na ay nit yu nekkoon ci biir bâtiment bi fa la ñu woo sapeur